dox di fo wéy naa buurante wéy naa mooy yàlla wéy naa ngir mbër ma dem naa bànneexu wéy naa réetépp wéy naa xaajaani wéy naa ngir xew-xew yi ci ñetti fan yi di njeexital lu am solo ci yoonu murid ak ci àddina bi midaadi wa aqlaami liman sahsahal yama kama sahsa seytaana wal jahla wal xama mahalla wa an alqa asan xalqu amma ماسي بالباخل لسي ختمتي رما من النار وسيتان قد عصتم دما بربي إلى خدام من هنده الأسماء بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا am na ci nitu yàlla yi ñoo xam ni lanu dëlante woon ak suñu boroom matal nañu ko sëkk yokk nañu jokk nañu rafetal nañu sàmm nañu sell nañu ba buur yàlla di tagg rasulullahi ci jikko rekk la ko jëme sunu boroom lay soob mu def ci ku ne lu ko neex sàkk ci xam-xamam tëbb ko wuññil ko ay kiiraay ba mu faf di kéemaan naam bakkan bu mos dund dana mos dee waaye am na ci jaam ñi ñu dul faatu donte fàddu nañ sax nañu ba faw ci xolu mbindeef yi dëkkee seeni xel seen tur dootul fay ba faw seeni jëf ni xas ku xool gis ku làmb daj bëtt nañu frontière yi xëtt barrière yi noote réewu teeru yi xajatuñu ci kër mbaate askan walla tarixa ñoom daal leeru xam-xam ak tawhiid moo leen yitteel sunna lañuy xeeñtu siraatal mustaqima di seenu yoon jullit di seen mbokk ragal yàlla di seen melokaan diine di seen ndëgër laay kenn ngi nii ci ñooña ku bëggoon borom Daaru Muxti la ku ko fonkoon la ku bëggoon borom Daaru Muxti la ku ko fonkoon la bisu saa boo xam ne nañu koor juróom ñaari pepp ak gàtt la ñuy def ndogu bët bi set mbana bu ñuy wax sars la ñuy def gàtt bi lut bopp bi yeel yi des na ko ci def saa boo xamee ni fanweeri bés yi mat na fanweeri gàtt yi mat bu xëyee dana rëy gëléem wala kooku nag yóbbu daru rëy nag ñu def ko deeru kër yooyu daal ànd na maag moom ay yetteet yi ma def jëwriñ yetteet yooyu moom fekk naa ko xam naa yette at yooyu takk naa juróomi gëléem at mu ne juróomi gëléemu cembale gi ñu cembal maam Cerno gëléemu bu muy woote yaxu ñey ak gëléemu korite ak kooku tam xarit juróomi gëléem yi daal at mu jot takk naa juróomi gëléem yu rëy yoo xam ne ndawal a tax gannaaw bu loolu wéyee it saa bu nu uwee koor ñëw bu ndogu loolu feeñ ne mooy tax ñuy bàyyi bu bëtee see des na rëy gëléem
boole ko nag muy añu baa doofu nga xam ne bu nekkee ne noonu ci yoonu doofu booba mën na ku ñuy wax sars moom la ñuy def ndax sars boobu nag moom daa féetewoo ndax man sëñ bi daa xamoon sama góor sars bu ma ko mosaa yenu maa ngi daa bàkkoo li ñax gone noonu def di koy foyee daaru bayti laay bëgg a dem bayti fil madinati waaye daaru bayti laay bëgg a dem bayti fil madinati nekk borom daaru bu fi jógee bayti lañ koy denc gannaaw bi ñu ko dencee bayti laa ne man de sama kañoon nekk ab joxoñ la loolu daal moom fekk naa ko ci diwaan dikk fi moom fekk na ay mag jiitu na ma fi bari waaye fekk na li ma ci xam loolu it dina ko jot wax ak li nga xam danaa ko dégg ci mag ñi wóor Cheikh ma Paate ñëw na jamono ci 1870 wàcc na ab liggéey ci 1944 kooku boo ko seeti digg mi war naa nekk juróom-ñaari fukki at ak yent diggante boobu nag li nga xam ne liggéey na ko fu li ma ci dégg si aw mag ñi wóor ak li nga xam ne des naa ko dina ko mu nettali Cheikh ma Paate nekk ci la daapa nga xam ne fi la fekk baax taalibe yi fekk ko ba xiyatu fa bàyyi ko na fa dem fu ñuy wax mboo Cheikh def na fa ay tool foofa it ba tey noonu la demee foofa it xaw naa xat fi moom sëñ Mor Dia la yaabe di nijaayam jox ko fi la yaabe ay tool yoo xam ne yaatu la tool ya ngal lañ ko la tudd ña nga xam ne ñoo fa daawal boobee ñeent jigéen lañu di walal daara ya man mi Awa Sarr sama ndey ci kër googa leen njëkk ku ñu wax Mor Sarr amee ko boobee ak fi ma ganee adduna war naa man sax fukki at ak juróom-ñett ba mu ko dogalee tool yooyu 1908 la Cheikh Diwane gane jamono fa ci la dàpp 1911 la sëñ ma Paate Gor Diwane 12 la ko sañc ba mu ko sañcee ba mu am juróomi at ca kanam mu nekk 1913 mu jëli Cheikh Diwane fa ci la dàpp indi ko Diwane Cheikh Diwane toll ci juróomi atam téye na ko fa dox na ko Baye Samba Diop mu di ko yee ci alxuraan nga xam ne yekki na ba yeewu bàyyim ci ko ba moom lu mat fukki at ak juróom njëkk mu toll ci fukki at ak juróom mu dem daal jébal ko maam Thierno Birahim maam Thierno yor na ko fukki at ak juróom mu nekk 1938 ba naggee 37 la ko dencal soxna muy Bousse Sylla doomi sëñ Matar ma soogi ca ñaxal maam Thierno teg fa mel na 1937 boobu ba ca demee sa de 38 mu yebal ko kër baayam mu yebbi si Diwane ba mu ñëwee baayam wax ko ne ko léegi maa ngi duñ bokk fanaan ci dëkk duñ bokk def di jëfandikoo ndawal daal di koy bal tëri ca daara tëri ji daara joojee ña fa doon aw mag moo xari jaañ ndaax ma xari jaañ ndaax ak baara faal guy joor sëñ bi woo ñooñee ñu dikk mu ne ànd leen ak Cheikh mi dem ca daara mu di leen taxawu sëñ bi dem fa moom Cheikh Diwane ànd ak bu si la soxnaam muy walal dongo ya bu sëñ bi xëyit taxawu daara ya taxawu leen ñuy liggéey ba ngoon dem mu wàcc yor fetalam dem ci xuri régi gànnaay bu jantee so mu ñëw Diwane jébbal ko bàyyam bu bàyyam julli timis ne ko demal daal di ñibbi ngeen reere cere ak sëpp mu tegu laa lekk ndawale sa ndawalan ca kanam damaa bëgg mu doy sëñ bi dellu si nekk ca loolee ko bàyyi mbax loolee nekk na ca 1938 benn àgg 44 loolu war a nekk juróom-benni at te ma paate wàcceeb liggéey sëñ bi dellu si at Diwane ba mu dikkee nekk fa 44 ba àgg 50 muy juróom fukki at net mu ñëw war dëkk bi ñuy wax Malaan ba mu ko goree jekk na fa ba am juróom-yaari at mu dellu dem gore lawu ñande samp fa juróomi buntu kër ye moo di daawoo def tin ma nga rek bay ko pël la Masaar Seck wookaan Amadou Sakho bàyyi ko Caaxo Medina Caaxo
Abdou Kane bàyyi ko Konje Aliou Ngom bàyyi ko Ngom ndax mu jëriñ buntu kër yi mu samp fa daara ja jawriñ ci mooy Ndiasse Diop nu teg ci juróom-ñeenti at mu ñëw Malaan waaye sëñ bi kat Moustapha fanaan fenn fa dul Malaan 50 ba muy àgg 60 si boobu yi ba mu liggéey dellu si ñëw fanaan si Malaan mu door bàyyi ko Malaan en 1966 ñu dikk Law Ñande ba mu jekkee Law Ñande ba àgg fa lu mat 76 di fukki at mu door a ñëw Yaman bisimilah nu dellu si nag ci mbirum Cheikh Mapaté Cheikh Mapaté jëmm la joo xam ne ay jikkoom di ku koy dégg sàkka gis doo ko nattable amul nawle ci bëgg maam Thierno Birahim bëgg gu àgg ci lool ak man ganam kenn nattale ko ñëpp xam na ko bu baax diwaan it ba mu ko goree nag ba nga xam ne sëñ bi 1912 borom Touba bàyyi ko Jolof doora ñëw Njaarim bi ñëwee Njaarim Cheikh ma ba am man ak ban ci yéen ca Cheikh Mapaté ñoo na siyaare ko borom Touba wax ko ne ko war a boobee nga sanc ana ña nga fa fekk no dégg ñu di ko wax mu ne foofa day muy déggum Xaadim ne ko tur wa def leen a réer danaa la ko suleel nga janoo moom foofee mooy diiwaan suuf suñu mbaa yàlla la donte ne waaye dox na ba agsi fa yamu yor naqaree gis mooy xam ne am na lu mu xeeñ te nga am war may te ñu am war may toppatoo ko denc ko fa kooki jukko àjjana dañ ko njëkk ko fa njëkk a bay ko diiwaan suñu mbaa yàlla la loolu moom la fa saxoo diwaan it am loo xamante ni biit xam naa ko ci sëriñ bi ndax ba ma sëñ Cheikh si la diwaan ne àndal ak Libaas Njaay mu yóbbu la ci sëñ Kara nga nuyoonteeg moom booba ak léegi ñeent fukki at la ak benn ci ren jii boobu ba léegi nag may ànd ak sëñ Kara ñu takkoo ma gis ci sëñ Kara loo xamante ni bii képp kuy wutub sëriñ boo seetee sëb sëriñ gis ko ca moom sa xel war naa dal sa xolit war naa sedd ndax murit bu ne sa yitte yëpp mooy noo def ba am ngërëmal sëñ Tuubaa sëñ Kara nag dama koy seedeet loo xamante ni bii nit waxu ko ma dégg maa fekke laay wax ndax toog nañ di yóbbu ay ndogu sëñ Abdou Khoudous moom maam Thierno Birahim nekk fi nekk maam Thierno sëriñ bi di ma yebal may dem ci moom di yóbbu ndogu yi ba benn jamono sëñ Abdou Khoudous seere ni bind ab leetar yëkkati ko jox ma ko ni ma Cheikh Modou Kara kat dafa tukki yaa fi nekk ci taalibe yi waaye maa ngi lay seereel ni li nga xamante ni bi maanaam moom la murit di wut muy doon murit saadex da nga ni sëñ Modou yéen am ngeen ko ak ku yaakaar sëñ Modou ni ma lettre bet na nga ko jàng ci biir taalibe yi te booba sëñ Abdou Khoudous moo fi maam Thierno Birahim muy témoignage ci sëñ Kara fekke naat ki nga xam ni moo fi jóge bu yàggul di sëñ Cheikh Khadim Mbacké dekkoon xalifa maam Thierno Birahim nekk sama xarit sama sëriñ sama baay bëgg ma lool te yàlla tax yàlla na yàlla yokk ay leeram benn Laylatul Qadr ma ñëw indi ndog yi bi ma indee ndog yi jébbale ko ak addiye ji mu wax ma ni ma Cheikh ma ne ko si la mu ne ma Cheikh mu ne ko si la ba muy ñetti yoon mu ne ma yaata yoon laa la woo ma ne ko ah Mbàkke de woo nga ma ñetti yoon mu ne ma garambu bi ma lay jox boo demee damaa bëgg nga jox ko sëñ Modou Kara te nee ko sa ba seen baay Cheikh nee na ngeen ñaanal ko daal di yëkkati ab parfum jox ma ni ma kii yaa ko moom defal sa poos yëkkati lu mat ñeenti kiloy gura jox ma ni ma boo demee gura gii na nga ci njëkk a séddu te boo ci séddoo ba noppi ngeen yaatal ko garambu bi neel sëñ Modou Kara na ko sol te bu ko solee na ma ñaanal ndax xam naa ni moom lu mu ñaan lu nekk sunu borom def ko ma ne ko est-ce que Mbàkke baa fa jógeet bi ma dikkee ci kër gi taal bi yëpp daje sëriñ Modou génn bi mu ñëwee toog ma wax ko li nga xamante ne bii moom la ma bàyyi Cheikh Khady wax mu ne ma Cheikh ma ne ko si la mu ne ma solal ma garambu bi ma solal ko garambu bi mu ne ma neel taalibe yi ñëpp nañ tàllal seeni loxo te déglu ma wax ni taalibe yi sëriñ bi nee na ngeen tàllal seeni loxo te déglu
ñëpp tàllal seeni loxo déglu sëriñ bi ñaan ba pare toogaat ci fauteuil bi ni ma guro gi anamu ma ne ko mi ngi nii mu ne ma comme Baye Cheikh daf ni woon nga njëkk a séddu séddal sa bopp te sédd ma tibb ca guro ga def ci saa poos bi ma tibbaatee ci guro ga def saa poos tibb defal sëñ Moodu ci poosam sëñ bi ni ma léegi nag dañu woon nañ ko yaatal kon nooy def ba yaatal ko na nga ko yaatal ba ma waxee loola mooy it ma daal di jariñoo sama xel daal di woo kuñ naan mët jaañ ràbb yàlla na yàlla yokk ay leeram ca barsàq ma daal di woo mët jaañ ba mu ñëw ma xaaj guro ga yëkkati ko jox ko ni ko demal boo demee ca waañ wa ngeen dëbb ko ca gënn ya fa nekk bu ngeen ko dëbbee ca gënn ya fa nekk ba noppi nga topp mbana yi nga xam ne moom la ñuy togge mbana guñ ci nekk nga tibb loxob guro dugal ko ca biir li ci des nga ñëw ñu xar ko bu ñu ko xaree séddale ko koo xamante ni bi jotoo ci guro gi ñam wa buñ ko yekkee yàlla ma dana la dogal da nga ca jot te boo ca jotee barka fa dana la toog. suñ création la day. waaw. mën na ma wax day tool bi li ko taxa naat na jiw woo demee. xam naa ay jëf yu rafet yoo xam ne. kilifa suñ tara ci lu ko jiitu. luy jëf yu rafet ñu xam ne mën naa yor kara. baayam di jàmbaar yoo xam ne li mu jëf mën naa yor kara ci bopp defu tub yaafus yooyu yettam na ndax am na ndog yu nu yóbboon Daaru Muti dégg nga kere man moo demee dana xam ne fa muy daal di kul fi waaye dana léeg-léeg ma jekk rocc ko si gis naa keroog 2007 gennu takkusaan yetti gëléem yoo xam ne rexee si na ko boobu yaa ngi taxaw ci buntu bi fi jëkkër doomi suñu àll bi jóg ji ñu yetti gëléem yooyu 17 boobu ba ma demee ma ne lii de benn yoon laa ko déggee te dégg yi dafa boobu maa ngi toll ci juróom benn at ñu wax ne jumaa yi jaari de sëñ Mbaye Sarr daan na ndax ba sëñ borom Tuubaa ne na ngeen sal jàngkat yi ndawal sëñ Mbaye Sarr yéenti gëléem la rex koñ ban dafa rex gëléem ma gis kii nga xam ne fanweeri at wala ñeent fukkam lim tegal bariwut jëf yetti gëléem ci àggul foofu yi kii de la mag ñu gis foofu buñ ko gisoon xam ne kii daan na mu àggul sama xel nag laa ko waxee waaye yetti gëléem suñ Mbaye Sarr yéenti gëléem yi ñu bari na ko ma ne kii nga xam ne dafa rek si man ak yetti gëléem ànd na ak yaari nag ak gàtt yu mu xamul nu mu toll kooku de xam naa ne wax dëgg mbiram amulub gàpp ndogu yooyee ba nu ko yóbboo dama ne Samba Ndiaye tey de danaa seetaan ndogu yi musuma dem mag Samba Ndiaye nu bokk jiitu ba demee su ñëpp ko doon noo ko fekk mu toog ci rendaay mi nii ñu doxale fii barrière bi nu toog noo ko gën a jege ni mu àggoon ci moom nag ndax bii dox na diggante ba nu àggee ba ndogu yi ñëw ba ñu defar ko ba noppi sëñ Abdou daal di wax ne damaa bëgg a waxtaan ak yéen waxtaan mu neex tey dëggu it nag yéen ñaan ak Moodu di liggéey na leen wóor ne Moodu kanam la jëm kaw la jëm rek du suufe mukk te it waxee bakkan bu nu ko defee du sunu ceebari du koy ndey li ñuy wax lu nu xam la Moodu de kaw la jëm du suufe mukk te nag di su leen gannaaw bi yéen ak moom a ko bokk ànd ndax picc la ngeen dee dongo picc mënut a dem danaa mënut a dem ba fa dungo ya te li ma koy seet ngeen dégg naa ko ñu wax dëgg borom Tuubaa ko wax boo demee ci muqaddimatum daa moo fa wax ne ayaa xaadimal muxtaaru laa tunstaxbahu fa man yam sohum fan mat mu xattoo yow mi tagg aji liggéey yi kat bul fàtte saaba mi liggéey bi ka saaba yee ko waral ndax sëriñ bi dongo ya fa mu dem yéen a ko bokk ànd yóbbu ko kon nag seen xel daal faw te xam ne Moodu kaw la yëm ci duñ ba gannaaw day yokk Moodu suufee mukk li day billahi wallahi taal barka Cheikh Diwane sëñ Abdou Khoudous ko wax ñu dégg ci mbokk gi sëñ Kara Sylla nit la koo xam ne day nit ku baax nit ku baax nag yombul te buñ ne nit ku baax dañuy defe ne sax xëy na li nga bokk ak moom moo tax nga di ko wax waaye sëñ Kara moom famille bi mu bokk lu baax rek la ciy def te lu baax rek la ciy wax te it wane nañu ay mbokk lan kese te xoolul ci itam sëriñ geeg seex geeg loolu lépp am na solo waaye ku fonk mbokk la daal
ku woyefal boppam la ku fonk nit la itam loolu daal moom mënees na ko seedeel te it yaatu na ci famille bi beneen bi ci des man yàlla dafa dogal sëñ Kara ma féetewoo ak moom itam mu féetewoo ak man loolu moom xam na ko famille bi ñu bokk itam ñu ci bari xam nañ ko bokk xëy na du ñëpp ndax man dama judd rek ñu boole ma ak sëñ Kara ma ànd ak moom mu nekk sama sëriñ boobaa léegi yàgg na xaw ma sax kañ leen ànd man daal bi ma xàmmee ba nëga ni maa ngi moom ñi ngi nekk diggante taalibe ak sëriñ ndax man mooy sama wasila donc loolu aussi am na solo lool te it fonk na ma wax dëgg yàlla xam naa ne fonk naa ko waaye fonk na ma ndax man sama jarbaat la ndax waajuram wu jigéen ñoo bokk benn baay maa ngi moom donc sama jarbaat la waaye nag jox naa ko cër ndax ku mérito cër la. sëriñ soo waxee Sëñ Modou Kara Sylla lay wax ne man maa yéen ñoo bokk bàyyi loolu nag ndeysaan ak baaxam ak bëggam rafet rek waaye ñun bokkuñoo moom dara suñu sëriñ la bokkuñoo moom bàyyi ndax ñun ab jaamam lañ nit ki moo doon ab jaam pare bokk moom bàyyi kon ñu Sëñ Modou Kara Sylla la suñu jawriñ la ci liggéeyal Sëriñ Touba ndax moom nanguloo nekk lenn lu may jaamum Sëriñ Touba yàlla nag li mu ko may xam na ko xam na li ko may moo tax mu mel ni mu mel ndax kilifa goo xamante ne gii foo ko fekk ci lu baax rek nga koy fekk moom lay digle moom lay doxe moom lay santaane liggéeyal borom Daaru Muxti liggéeyal Sëriñ Touba rek ci la nekk muy jàmbaar yoo xam ne ji képp ko ànd ak moom yaakaar naa boo góorgóorlu lool di nga am kersa ndax koo xam ne du la sant dara loo xam ne li ñu ci bopp la jëm lépp lu mu la laaj jëm ko ci Sëñ Touba ak borom daaru rek waaye Sëñ Modou Kara Sylla moom laajut kenn lenn mu def ci boppam ndax li war def ci boppam lépp Sëñ Touba defal na ko ba noppi li muy def gi Sëñ Touba itam dafa ñoo bëggal lu baax rek waaye moom bu ñu toogee mu def ko ndax moo na man fuuf nag fekk dañoo xam ne dëgg rek li ñu liggéeyal Sëñ Touba moo ci man fuuf te gisu ko suñu waxee mu dañu sant diñu gërëm naan ay jàmbaar ngeen ay murid sadex nga waaye moom mooy jàmbaar ji mooy murid sadex bi ndax nit ki fekkee da nga koo yaakaar ngeen ànd liggéey Sëñ Touba te man la te moom laa tey defoo liggéeyoo lu ko neex mu bàyyi la nga nekk sa bopp te bu ngeen dajee mu mel ni moom ab liggéeyam daal du ko nangoo wane ñun suñu liggéey su ndaw si ñuy liggéey rek la ñu Sëñ Modou Kara Sylla di wan di ko naw lool te man ñu fuuf nag kon ñun bokki taalibe yi war nañoo xool Sëñ Modou Kara Sylla mooy kan ak mooy moom lan lay dox ak lan mooy bëgg-bëggam ci yoonu Sëñ Touba yi nga xam ñoo ci lañ ko war a roy muy jëmm joo xamante ne ji su la yàlla booleeg moom te nga am ab gis-gis yaakaar naa ne fépp foo taxaw ne Sëñ Modou Kara Sylla mooy sama sëriñ bu leen nit ñi xoolee rek war nañoo xam ne wax dëgg la wala dëgg soo ne ku taxoon ak Sëñ Modou Kara Sylla la bu leen nit ñi xoolee war nañoo xam ne wax dëgg la wala dëgg ndax di ko ne moom boo waxee ne moom laa nangam laa ji moom rek dañu daal jëmmi kooko xoole la ko suñ gisu si kooko tel jëmm jooju lenn nag ci yow day daal tey xeli nit ñi daal fiy jóge bi nag mu doon moom bëgg démb la Kara moom xamu ci bëgg lu baax rek man danaan daal xamu ci moom lu bëgg lu baax fonk waa diwaan ndax ñun ñii de xam naa ne ni ma jàppe sax ëpp na ni mu war a def baam da def na ma ko waaw ndax ñaar moom boo ko xasee wax ni rek tëppatal gannaaw déedéet ñaanal moom gannaaw nit ñi ngi la yaakaar bi la ko wax boole si lu ci ñoom tëppal gannaaw ci wax dama ko loolu nag ak baax laa ko mën a teg mas naa dem Daaru Muti ba gën a moom daal mu xat ba nuyuwulu boobu nag ma dem Porokhane daje fa ak moom ma ne ko sëñ bi màggal gi ma teel ma ne ma bàyyi sa ñaana nangu rek xam nga boobu waxin xel mu rafet la bàyyi ji sa ñaana nangu ci ku ne dama laa bëgg gis mu ma laa gis ku tëndiwoo ko lu sa ñaana nangu xam nga danga fay nga ko fay gu rafet xam nga ne xewuma ci xam ne bokk na ci ñi
ñu ñaan ba mu ñëw xam ne kon nag bu ma tonto ne ma bàyyi sax ñaan a nangu xam ne doom moom lu baax rek lañ ko ñaanal moo tax ma ne sax ñaan a nangu loolu foofu la baax gi tàmbalee kara si la karaama yi suñu ma paati si la mu ne karaama yi suñu ma paati si la yi nga karaama yi maanaam ay jaar-jaaram daal ci jaar yi suñu paati waaw ay may yi nga xam ne moom la suñu sa jaglal jaar suñu paati wax ci ay jaar-jaaram suñu paati ay kiraamam bari na suñu paati ay kiraamam mi nga xam ne moom fekk naa ko bu dul mbay la kee mbaar ma di moom fekk naa ko wax boobu mu caam du duma laa xarala woon jéem buñ ko wutal mu dajji ko boobu mu caam lañ ko yoroon moo ko yoroon mu caam kii amaam yooyu feeñal na ko ca ndefam googu ndax cigarette si ko baral yëpp di ko cigarette mu caam dafa tàggoo yoonu caareen kër mu saar yàlla dogal du di may ni cigarette bi mu sànni ko ci comme mbaar mi xam nga boobu dañ ko jéng yàlla dogal mbaar mi daal di jàpp bi mbaar mi jàppee soxna kundul Aliou Gissé kër ma féete woon Mawlud bi ndeye Aliou Gissé ñu di ko soxna kundul mu ne soxna kundul mbaar mi jàpp na ci tegu bon bi dégg naa léegi muy tàggoo jëm caareen soxna kundul génn daal yooxu waaw cay dudu bay dee fekk ba dañ ko jéng ci yére gi ci la yére gi doxee sax dee ba tey ne genn wet gi daa xoyomu woon mu doxee ci boobu ñu fëpp ko dagg daal yooxu tam dudu bay cam ñu daal dawoo booba nekk sëñ baa ngi ci biir kër gi boobu turki daa perkal la yor bañ ne sëñ bi dudu bay tey mu dee càllala gi ñu def ci taatu yér gi dudu bay daw na ba càllala gi jeex xam nga duutu mën a dem mu dal ne ko foofee nag sawara ñu ko tàmbalee alawte ko boo ko sawara tàmbalee alawte ko te nag sëñ bi rek daal di waafaat ci kawam ba mu waafaatee ci kawam ba kenn seenu leen mbaar mi tàkk ba giim fi mu giimee nag dalante mu càmm yegg si ak jiggi bi nag di dagg càllala gi foofee mu dagg càllala gi sëñ bi bëreet daal di ngëp ci loxol duudu mbay daal di fëggum pes mu càmm moomee fëggum pes duudu mbay Assane Thiam Kourié moom Assane Seck Kourié mu daañu koy fëggum pes moom ñoom ñi jëkk fi sëñ bi daal ba sëñ bi dóoree duudu mbay ba noppi ku ci ne dóoru na la ay man nag histoire boobu yàlla dafa dogal dégguma ko dama koo fekke ndax dama ànd ak sëñ Modou Kara Sylla ànd ak sëñ Axma Sylla ñu jóge kër ngumbu seen ca Pikine jëm si caaro yi yor benn 504 bi yàlla dogalee nag ñu ñëw ba ci raay bi tombeek sëñ Axma Sylla moo doon dawal wata bi mu yéegalee ñaari pneu yi ba noppi yàlla dogal express bi di daw lu bari corné ba mu corné Axma daal tiit ba fay wata ba mu tiitee ba fay wata ba nag maanaam caaro gépp ñu nekkoon ci marché bi ñëpp dañoo yuuxoo te foofu saxaar gi bu fay romb pënd ba dafay bari ñu yaakaar ni nag oto bii nga xamante ni maanaam moom moo doon jéggi saxaar gi daggati na ko ba mokk yàlla dogal oto ba mel ni dafa am lu ko ni cas ni aw xob jéggi li ko raay bi teg ko feneen fu bokkul ak raay bi ba loolee amee nit ñi yuuxoo am na ci ñoo xam ne sax ci biir pënd bi lañ song si raay bi ba saxaar gi jàllee pënd bi bari lool ñu toog tuuti soog a mën a gis sëñ Modou ni Axma taalal wata bi Axma jàpp ci direction bi mënatu la wax mënatu la taal oto bi sëñ Modou ni ma Cheikh ma ne ko si la mu ne ma taal oto bi ñu dem ma daal di ubbi bunt bi daal di wàcc daal di ñëw génne Axma fi mu nekkoon dugal ko ci côté bi ma toogoon daal di taal wata bi ñu départ keroog daanaka mën naa la ni jóge nañ Ndakaaru ba ni ñu yegsee Touba Axma moom ŋaangul benn place dong lay xool te loolee nag maanaam baatin la boo xamante ni bii ma Samba nettaliwu ma ko ma Demba nettaliwu ma ko sëñ Modou Kara Sylla moo ko def man ma fekke loolee. sëñ Modou Kara nag ku ko xam ko ci njàmbaar sëñ Cheikh Sylla wax na ko léegi
li mu wax man mënuma sax wax lu kawe loolu ku ko xam tamit xam ko ci bëgg nit ku ko xam tamit xam ko ci ku am baatin tamit man loolu xam naa ci dara ndax am na fu ndaw fu ma jaar ak moom fu ndaw laay wax parce que li ci des du ma ko wax benn fànn rek laa ciy wax mooy que ne dem naa fekk ko daaru mu daal di waaw maam Thierno yow day xaw nga yéex a ñëw wàllu mbaadu kii oto bi dafa paanoon nag yooyu ma ne ko déedéet sëñ bi de xanaa oto yi xëy moo xaw a embouteillage rek oto yi xaw a jafe noonu mu ne ma dangaa yorul oto mu ne ko déedéet yoruma oto mu ne ma xanaa amoo permis jamono yoo amaguma permis de conduire mu ne ma da ngay wut permis boo wutee permis rek am oto bi ma ñëwee Dakar ma inscrit auto école bi ma amee permis de conduire ma fekkaat ko daaru daal ne ko sëñ sang bi de man am naa permis mu daal téye permis bi lu yàgg daal ne ma kon de di nga am oto ba ma waxee di nga am oto daanaka ba ma ko amee matul sax ñeenti weer te ba ma koy amit yàlla seede na ne xaalis nekkuloon ci man maanaam xaalis bu jàppandal bu mën a jënd oto ne ko waaye daal xam naan baatin dugg na ci daal maanaam ñaan bi ma ñaanal ne lii da nga ko am tamit am naa ko loolu tamit ci kiraama la boo xam ne bi mën naa ko wax ci kanamu taalib yi loolu li mu def loolu sax moo ci gën a néew comme yàlla baaxee na ma xëy na ma am lu may wax rek ma baaxee lu mel noonu taalib bay xam ne bépp taalib bi boo xam ne am nga pas-pas loo dogu ci sëñ Modou Kara Sylla topp ndigalam comme ni ko sëñ Cheikh Sylla diwaan mi waxee léegi nii sëñ Cheikh daaru loolu wóor na sëñ Tuubaa di nga ko mën a am ci barke borom daaru parce que loolu xam naa ne moom am sikkuwul moom loolu man lu ma leer la parce que am naa ci ay firnde kon may ñaax taalib yi rek ñu doolee góorgóorlu xam ki ñu am kan la ñu doolee góorgóorlu parce que moom li muy wax lu leer la liggéeyal Serigne Touba la te Serigne Touba bu ku gisoon ci moom lu dul Serigne Touba nga bàyyi ko fa dem ci Serigne Touba da koy faral di wax ci jotaay yu bëri te jógewul tamit ci ndigal kon ndigal loolu ñun nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ndigal it la ma lay wax mooy su yittee Serigne bi jógee tegal sa yitte ci suuf ab taalibe nag su noppee mel ni néew ak taalibeem des na ndax ab néew du taamu fuñ koy wat jëmee kon bu ci kenn taamu naan sëñ bi daa waroon a def nangam wala Serigne bi warut a dugg fii wala Serigne bi dafa war a wax lële ab sëriñ war naa mën a jóg baatinam fees del mu jóg solo ba mel ni ko neex ba ko gis xam ni sëriñ la ni ñaadam dugg ci biir ab baar boo xamante ni bii dañ fay jaay sàngara fekk dafa am loo xam ni da koo yëg ci baatin ni taalibeb sëriñ Tuubaa nga ci biir baar boobee te mel ni moom képp lañ jox ndigal mu war koo tàggaleeg sàngara soosé muy naan te bu ko joxee loxo mu tàggal naanum sàngara mu dugg fekk ko ci biir jox ko loxo ànd ak moom génn ci biti kooko bàyyi naanum sàngara loolu jaamu yàlla goo xam ne ni kenn mënu la wax kowe nga xamante ni maanaam moom la kowe te kenn mënu koo def ci lu dul baatin nañ bàyyi di gëstu sëriñ si nañ bàyyi naan sëriñ bi lii la war a def ak sëriñ bi war a def lii nañ doon ay taalibe yu wér lu sëriñ bi def nañu neex lu sëriñ bi wax nañu neex nun nañ jàppe sëriñ bi maanaam sëñ Touba rek buñ xool ci sëriñ bi lenn lu dul sëñ Touba rek li feeg ñi ngi jàppe sëriñ bi sëriñ Touba rek la ñuy jàpp li feeg ñi ngi xool ci sëriñ bi sëriñ Touba dong la ñuy gis leneen lu ñu xool lu nekk nag maanaam duñu dem. ndax sëñ Kara moom wax dëgg yàlla ko bëri na ay taalibe lool donc mbooloo nag bu ñu baree bu amee lu sooxee wala lu manqué loolu nekkut ci mbirum doole mais mbirum organisation taalibe yi bëgg naa ñu organiser waat bu baax a baax te xam ki nga xam ne moom la leen yàlla boole ndax sëñ Modou Kara moom dama jëfe ne modèle la ci sëriñ si donc ku ko yàlla boolee ak yow war nga xam kii la yàlla booleel kan la ndax ñàkk xam dafa baaxul ndax boo xamul ki la yàlla booleel da nga dul xam valeur bi da nga dul xam gëdd gi mën na laa jege loolu itam te doo ko xam loolu itam du taalibe yi kese laa koy ñaax loolu maa ngi koy waxaale ba ci mbokk dina bokk ak mbokk taalibe yi nga xam ne si moom lañu boole. teet maanaam baatin mënta weesu foofu waaye nag loolu li muy rëy it maanaam lu mu doon la rek ndax man nekk naa ca Gosaas nekk fa ak sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen ndax man mii di wax ak yéen sëñ Cheikh Sylla ma njëkk a leewu ba ma ganee àdduna ba am ñeenti fan te la ma sama yaay wax tudde ma boppam keroog ba mu ma tuddee boppam sama baay doog a egsi mu ni ko maanaam sama turandoo wi gën a jamono moo ma fi tax a ñëw tudde naa ko sama bopp danaa dem kër Ali Touré léegi lépp loo xamante ni bi lu ci war la Ali Touré dana ko indi bu bis ba delsee na nga biral tur wi Cheikh Daaro ngi nii ba Gosaas googee boo fa yeggee boo nee sëñ Cheikh Sylla duñ ma xam waaye boo nee Cheikh Daaru gis ñu ma xam loolee moo waral Cheikh Daaru ji sëñ Cheikh Sylla ñëw na sama kër baay sama yaay indi ab xaritam ni ko Sylla man de kii day sama xarit di sama doomu ndey damaa bëggoon nga ñaanal ma ko ndax day jigéenu wérut Baye Cheikh ni ko jàkk
ba yàgg mu daal di ree daan ni ah moom de li mu yor day jigéen waaye bu doon góor de mu gën a baax waaye nag danaa ko ñaanal bu ma ko ñaanalee dana mucc ci jàmm kii muy mucc jigéen lay doon dana def ci biir kër ndeyam ak baayam it loo xamante ni bii góor defu ko fa kookee dem na ba màgg takkal taaw baayam soxna jëlal ko indil ko ci kër gi saxalal leen ab dépense loolu kenn waxuma ko maa ngi teg saa muy baatin boo xam ni loolu sëñ Cheikh Sylla Diwane moom moo ko def sëñ Cheikh Sylla Diwane nag ay mbiram buñ ci duggee mën nañ cee sori lool ndax maanaam léppam moom baatin la daray saayir def ko toog nañoon nit wax ma muy Baye Ousmane Ndiaye ca kaw la Baye Ousmane Ndiaye moo ma nett ni Mën Ndiaye ak taawam a ngi teew Baye Ousmane dafa nekkoon koo xam ni dafa nekkoon jëwriñu sëñ bi ca Kaolack ba benn jamono nag feebar dab ko mu wàccub liggéey keroog ba muy wàccub liggéey keroog la sëñ Cheikh Sylla Diwane egsi ca Kaolack ba mu yegsee dégg yuuxoo yi mu laajte lii lu mu doon ñu ne ko ah sa ndongolikat maanaam moo wàccub liggéey mu ne ku mu doon ñu ne ko Ousmane Ndiaye mu ne ah loolu de mënta nekk anamu ñu ne ko mi ngi ci wana wi fekk na booba doggali nañ ko ba takki tànkam takki loxoom tëral ko sàng ko ab sëriñ bi summi aw maraakisam daal di koy dóor Baye Ousmane Ndiaye ne ko Ousmane mu ni Sylla mu ne ko jógal da ngaa war a liggéeyal Thierno retourné génnaat dugg si ci biir ni jox leen ma ay yërëm ñu jox ko ay yërëm mu jox Baye Ousmane ni ko solal sa yëre te ñëw ci mbooloo mi Baye Ousmane sol yërëm dellu si waat ci mbooloo mi nga xam ne ñu ngi ko doon yuuxoo di xalaat naan dañ koy denc Baye Ousmane ba loolee amee ca la yàlla dogal ñu téye gémmiñam téye ay noppam nga xam ni mënatu la wax ju set ba ni mu faatoo mënatu la déggin woo xamante ni bi wér la ndax ku dee ba pare dekki fokk am loo xamante ni bi day manqué ci yow kon Serigne Cheikh Sylla Diwane nit la koo xamante ni bii am na ngërëmal Serigne Touba am na ngërëmal maam Thierno Birahim képp kuy doomi maam Thierno Birahim te nekk Daaru Musti Serigne Cheikh Sylla Diwane làq na sa ngërëm. fukki at ak juróom yi nga xam nekk na ko maam Thierno day bay loo ko waaye defal na ko lu gën a metti mbay ndax ñu demee ñoom dafa leen tànn am lu mu leen di liggéeyloo diggante bind ak jàng xasaayit xalima gu rafet bal gawar yooyu am ci morom ci moom Cheikh Diwane wax na ma ni man Baara Ndiaye mi de sëñ bi wax na ma ni ma mas na ma liggéey li may liggéeyloo mooy rëb bi weeru koor fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor di yor alxames ma de ba ñëw bàyyi ko ngulaangul bi dikkee indi naa gëmmeen gu mag ak ay naat ko seete mu ne tubaarakàlla boobee ci biir weeru koor la mu ne ma seetal ndab lee déego ma déego ca ma déego mu nag mu joxoñ man daal ma fekk cam ndox def ko ne ba ma fa jóge it ne ca déwén sa ne diggante ban àgg ca lim booba képp di fukki fan ñooñu ak juróom-ñett ne jaaraat na ma fa ma jaaraan def na ma demal déego ma déego mu ne ma demal ñaq si loxo ci ma demee naan ne ma dellu si sama koor ma wax ko ne ko waaw man nag nanga ma jéggal baal ma xobu xël fu ne géme def ngay wooraat mu ne waaw damaa gis sama baay mu waxan ko sama baay te teewu koy woor ba dikkee di woor wóoru ma ko fen dama ko waxan sama baay ma toog fenn sama baay defoon am na cembaloo xam ne ñu ko seen muy lu xumb nga xamee ne woona bàyyi Moodu Samb wax ko ne ko wala dëkk wax ne ma parti am na ndigalal ñàkk a war du yàq ci mbiram dara ba mu génnee Cheikh ma parti daf ko jox ko juróomi dërëm boo juróomi dërëm bari na lool ndax booba bari ko fukki dërëm ak benn la mu ne ko suturaal ma yëkkat sa baat waaye naa bëggan nga bàyyi ci wax neneen bu mu génnee mu ne sëriñ bi wax na ne gërëm na Cheikh ma parti ràññee na ma parti ràññee wax xam ne gërëm na ko lool moom day mbiram weesu naa yàqu wër dëkk ba mu ñëwee maam ca ne ko Modou Samba di waxuma la woon noonu ne daal di laaj sama baay nag ci wéet ak moom ne ko ma paate dafa la yow day tar ko salaatu wa salaam bay juddi accord du yàq sa mbir dara te nga jóge fi ñu ne yaa ngi woor mu ne ko teewul day koor gii day ak julli gii teguma ko fenn sa ndigal li ko li ma ko jiwle moo di Cheikh Ibrahima Fall dafa bari mbooloo lool
Cheikh Ibra Fall dafa bari mbooloo te ñu ne ko dee nga lakk maam Cheikh ne ko loolu di si kuut mu ne ko man ma bari mbooloo lool ñu boole nuy déngat lakk-lakk yu bari yu laa yore mi nit ñi rek ne sama julli gi man ma paate ak sama koor gi tegu ma ko fenn lu yéem nit ñooñu rek te lakk-lakk yu bari yi sa ndigal léema ko gënal fopp maam Cheikh ne ko loolu de ba tey baax na cere yu neex diw dina ko dolli noonu maam Thierno jaar na fi ak sëñ ma paate sëñ Cheikh Sylla Diwane nag jamono yi nga xamante ni bi moom lay nekk ci waajtaayu war a ñibbi àjjana fekk na sax booba man dama génnoon bi yàlla dogalee maanaam ma dellu siwaat yàlla xiiroon ma ci ma ñëw ziyaare si ko bi ma ko ziyaaree ba pare mu xamal ma ni ma Cheikh ma ne ko Sylla mu ne ma Cheikh ma ne ko Sylla mu ne ma sa baay Maseer mii dey nii mu toppe woon sama ginnaaw bëggul dara te aw ma dara lu ma naqari ci moom noonu laa bëgg nga toppale ma ko ci Modou Kara mii ma ne ko man de bàyyi loo ma sant rek dinaa ko def mu ne ma jërëjëf ba ma waxee loola ñu toog ab diir maanaam ma bàyyi koo fi ànd ak sama xarit dem dëkk buñ naan Rissaatool keroog ba ma yeggee Rissaatool it yàlla dogal na dama doon jàll di dem Mauritanie waaye ba ma amee Rissaatool ñaari weer yu manqué tuuti ab taalibe bu baax daal di ñëw ba ci man nuyoonteeg man ba pare ni ma yow yaay Cheikh Sylla ma ne ko waaw mu ni ma foo dëkk ma ne ko man de dëkk bu ñuy wax Diwane Sylla mooy sama cosaan waaye nag fii mu toll ni Gosaas laa jóge mu ni ma man de kuñ naan sëñ Cheikh Sylla Diwane dëkk Diwane Sylla di doomi sëñ ma paate Sylla maanaam yàlla dogal na mooy sama wasila ginnaaw loolu am na day fii ci Rissaatool moom li fekk maa ngi fi nga di fi nekk yaay sama sëñ Cheikh Sylla Diwane kookeet lu baree bari daan na ma ko defal ba mujj sax maanaam dama ko doon dawal loolu lu baree bari ndax day mag te man may ndaw ñu toog ab diir moom ci boppam mu ñëw ci man nuyoonteeg man ba pare di jooy ma toog ak moom lu yàgg wutali ko ndox mu sedd ak lu nekk ma def ko ngir bëgg a xam li muy jooy lu mu doon mu jekki-jekki ni ma maanaam boo mënoon a fexe ba yëglu dëkk boobu ci diwaan yi nga yëglu fa ndax daa mel ni daal daa am lu ma dégg ci rajo bi ci lu fa xew ma ne ko ah mu ne ma waaw ma jéem a dëgërlu ne ko dara lu mës ta am mënta am lu am lu nekk rek daan amoon na fi damaa bëgg bu fekkee da ngaa dégg lenn loo xamante ni bi dafa xew ci diwaan nga yëgal ma ko ndax dara warta xew diwaan ma bokk ci diwaan ba pare toog fi ma toog mu ne ma ah sa baay Cheikh Sylla day moom la ñu wax ci rajo bi ni maanaam yàlla dogal na wàcc na ab liggéey ma ne ko ah mu ne ma waaw loolu day am na ma ne ko foo ko déggee mu ne ma ci rajo bi laa ko déggee ma ne ko ah man de wax dëgg yàlla du ma jéem a lijjanti di woote kenn mbaa may laaj kenn fii may wax ak yow de bu ma fi jógee mu ne ah ma ne ko man de diwaan laa jëm luy xew lu nekk danaa ko xam mu ni ma man de su ma sañoon may su ma ci amee ndigal nga may ma dem ca sama kër sol sama mbubu ànd ndoog yow keroog góor googee seen maa ngi moom ñoo ànd jóge Rissaatool maanaam jël oto Ndar ñëw ba Ndar continuer ñëw jël oto Kébémer bi ñëwee ba jël ba Kébémer ñu doog fay jëlewaat oto boo xam ne mi ngi jëm si Daaru Musti keroog bi nga xamante ni bi yegg si nañ Daaru Musti nag ba wàcc Daaru Musti nag daaru gépp àndandoo di rëg-rëg yi koo dégg mu naan jàmbaar ja dem na koo dégg mu naan borom fit wa dem na ñu xam ni nag léegi li nga xam ni moom lañ doon dégg saa borom dogal na loolu nekk na ñu doog fay jóge nag bàyyee ko fa dem nag siyaare ji ku baax ki C'est un fervent talibé de Serigne Touba. J'allais même dire un baïfal de Serigne Touba. Il a l'habitude de le dire devant ses talibés. Parce que ce dernier n'attend personne. Tout à l'heure, Serigne Cheikh Sylla, son frère, l'a dit. Il n'attend personne de par son courage, de par sa rigueur.
et aussi de par son amour envers Serigne Touba. C'est un Baye Fall au vrai sens du terme. C'est quelqu'un aussi qui a du respect envers ses talibés. J'allais même dire envers toute personne avec qui il est. C'est quelqu'un qui respecte tout le monde. C'est quelqu'un aussi qui n'envie personne. À travers ses paroles, on sent que Serigne Modou Kara Sylla est un homme au vrai sens du mot. Je mettrai H au mot homme. Il a confié un travail à ses talibés. Ce travail, c'est le travail que nous confie Cheikh Sidi Mokhtar, c'est-à-dire travailler seulement pour Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba. Alors, donc nous talibés, nous devons vraiment nous unir et être derrière ce cheikh. Je crois que ce que Serigne Cheikh vient de dire tout à l'heure, je ne peux pas dire d'autres mots, en tout cas, qui dépasseraient ce qu'il... Il a un bâtiment. Parce que moi aussi, bon, je peux vous raconter une petite anecdote. J'ai une voiture, mais cette voiture, c'est grâce à Serigne Modou Kara Sylla. Cette anecdote, je ne pourrais passer sans le dire. Une fois, je suis venu le trouver à Darou, et étant venu un peu tard, il m'a demandé, mais Mame Thierno, tu n'as pas amené ta voiture, pourquoi tu es venu un peu tard? Je dis, monsieur, mon cher, je n'ai pas encore de voiture. Il m'a dit, mais vous n'avez pas de permis? Je lui ai dit non. Il m'a dit, mais il faut avoir un permis. Si vous avez un permis, vous allez avoir une voiture. Lorsque je suis rentré à Dakar, j'ai été donc allé m'inscrire auprès d'une auto-école. Et ainsi, j'ai obtenu le permis de conduire. Je suis retourné après quelques instants à Touba, le voir. Et il m'a demandé, je lui ai dit que j'ai le permis et il a prié sur le permis. Il m'a dit que tu vas avoir une voiture. Ça n'a même pas fait 4 mois, du moins. Et je sais, lorsque j'avais la voiture, je n'avais même pas d'argent. C'est venu comme ça, c'est comme par miracle. Bon, bref, bon, je ne pourrais pas dire autre chose à part cela, bien qu'il y ait bien d'autres anecdotes que je pourrais raconter donc à propos du Cheikh. Je prie seulement que Serigne Modou Kara Sylla yàlla na fi yàgg te wér. Bépp taalibe Serigne Modou Kara Sylla aussi yàlla jox leen ay xéewal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La commission aussi, disons, de la commission culturelle donc de Serigne Modou Kara Sylla œuvre dans ce sens, parce qu'il y a beaucoup de talibés du Cheikh peut-être qui ne connaissent pas encore ce que le marabout est en train de faire à Darou et à travers le monde. Et je crois que nous sommes maintenant à l'ère de la mondialisation. Tout talibé qui est à l'extérieur doit être donc au diapason de ce qui se fait, être au courant de ce qui se fait à Touba, à Darou et à travers les activités du Cheikh. Et c'est pour ces raisons donc que la commission maintenant a pris l'initiative vraiment de visualiser tous les événements en tout cas que le Cheikh est en train de faire à travers le Sénégal et même en dehors du Sénégal, parce qu'il a des talibés Modou. Je crois que même ces prières dont je venais de parler, ces talibés Modou, en tout cas, vont le confirmer. Parce qu'il a beaucoup de talibés Modou avec qui, quand même, il a fait des choses extrêmement importantes. Peut-être que si ces derniers étaient là aujourd'hui, ils pourraient aussi, eux, apporter, en tout cas, leur contribution à travers le Cheikh. Et cette commission, donc, son but, c'est simplement de promouvoir, en tout cas, l'activité de tout ce qui se passe à travers Darou, à travers Touba et à travers le Sénégal, à travers, j'allais dire, le monde entier. Parce que le Cheikh, partout où ces talibés sont, il y va. C'est pour leur apporter bénédiction et prière. C'est pour dire simplement la grandeur de l'homme. C'est pour dire simplement aussi la bonté de l'homme. C'est pour dire simplement aussi que Serigne Modou Kara Sylla a une dimension internationale. Donc je prie vraiment que le bon Dieu le garde pendant très longtemps avec une santé de fer pour qu'il puisse en tout cas terminer tout ce qu'il a envie de faire dans le chemin de Serigne Touba. Assalamu alaikum.